RFM Matin. RFM Matin. Émission Billéo à Sénégal. RFM Matin, 7h40, sur nous, Ghana, Liou, Saou, Salam, Alaikum. Alaikum, Salam. Jerejef ci téway bi di nuyuwala jogu jeun mi ñaanal ci waxtan wali sow ancien ministre di té parti bi di MPD ligay bokku ci kurel gi ñaan HCCT au conseil des collectivités territoriales bi Ousmane Dallo Ndeng jité ngandono nak Macky Sall ci élection yi ñu genn wayé dama la seen ci réseaux sociaux yi fogna nga nan deug deug ciowal ay 3e mandat gi ñu fi yëkëti fan yi xamoo lu ko taxa jog té jaaduwul jigi na dayo jërëjëf Babacar ma ngi lay nuyu élaj jogu di nuyu auditeur yëpp deug la ni nga ko waxé man fan yi dama doon delu wat ci samay geustu samay liggéey ak dalu touti tamit waxtaan ak samay ñun ginaaw bima delo Saloum ñu évaluer li ñu élection yi parce que élection bo ci duggé ba génn war nga xol la nga namone banko amé wala banko amulé lo ci wara jangaté pour wajal sa bop bu baaxa baax waye dama gis né dañ bëgg fi ay waxu chaaxan wala wax yo xamné ci taxul wala wax dal yo xamné politique politicien mo koy lal fan yi wax di lan la ay président buñu fal bes mais jëlagul sax mandat bo ci tambaliko prêté gu sax serment ñu indil ko ciolo xamné kenn xamu fa la joggé ay caution bañ defon depuis 2016 day am ñetti mandat du ko outat ak war na ko outat bu ko mais waxu fa la joggé ko man déjà ak ñukoy indi luñ ci jublu amul ben sens xam nga rew mi conseil constitutionnel bi loi mang fi way askan wu sam nañ fu la fayda bo xamné waxtu wu jot luway bëgg def lo xamni ciowli nak say farandoo la de ñi nga andal ci nguur gi ñom bokku nañ ci ñi kay gëna sulé ka tek ci no du ñom kessé fu nek la wax ci jogé ko mais xam bu sax am bu gëna graw mais tambalé gu ñi and ak président Macky Sall ñuy nak lay wax surtout ñuy commencé wax lan ay 2024 ay man ki damay am candidat lak ki bëgg na li ki na nek premier ministre ki na nek li xam nga yoyu ku ñak xam état wala ñak xam luy rafetal and bokk na li jullu façon yu mel no bu jëbënd sëñ lo jàkk lolu chantage wala mais wessu nga chantage parce que xam nga gouvernement buñ bëggé liggéey tax ko jog li mu gëna soxla moy li ñaan solidarité gouvernementale ak cohésion d'équipe nak ngay mëna jëlé ño xamné dañ taxaw né fatalé wa AFP ño wax ni ñom dañuy am candidat 2024 wa bien xam nga man duma tuddu kenn ñi lañ dañ am candidat 2024 ñuy jé ñeneen ño xamné déjà ñu ci nguur wala bëgg né kat nguur nan dañu bëgg né kay candidat ñuy jé ñeneen ño xamné dañ taxaw nan ay démo la dañ yokal ministre dañ yokal ministre mais fuñ ko yoké mais Sénégal du tong tong lu ñuy tong tongé señ bi jé élection yu génné président Macky Sall mo liggéey am ay pexé ak mën mënam fexé ba ñum andal ku nekk mu wacc ak yow ba dess ak mom gënal la dem ci leneen mais tamit lu jaadu la ni ñam ay ambition wax sen revendication ne buñ sañon am li non non sañ sañ tam ay parti lañ comme yeneen parti ba be xam nga ambition ak revendication ministère bari ko ko bëgg da ngay taxaw ci giir bi samp sa ndënd gagné bo gagné jël le mon jox la lu mo dem tamit ci adina bu sédelé poste joté ñi ko sékk dañuy xol ñu koy séddo mais lo dafa nak mais bo bëggé lolu ba la ngay dem élection nga té carte table bi ngeen waxtane waxtanu biir né nag nañu and way buñuy and suñu programme ñun politique li lañ gëm ci liég li dang koy duggal ci sa programme politique ñu déggo ci mais programme politique aussi buñ koy doxal japp nañ ne ñun suñu ñooñ amna secteur yo xamne dañ bëkk nañ ñom ñoko wara jël ngeen waxtan ko waxtanu biir bu ngeen ci déggo paré ngeen nas lolu ngeen dem outil bu ngeen amé ku nekk sam sa kaddu mais bu lol amul and nañ ci sans condition ñi poxon fi dañ and sans condition ay and kay sans condition moy doylo na la oulu na la gis na liggéey kan nga fonk nga réew mi te doylo nañ ni ngay jëfé ak ñun lolu buñu andé li am solo moy dañ la bëgg tégaat fi nga ko neub liggéey ay la yéwé nak lolu bu amé ci réew nak señ bi dafa jékul ñu gañ paré ku nekk bëgg momalé sa bop ndam la ndam li ndamu Macky Sall ndamu bilan Macky Sall mbangu xarañu Macky Sall ndamu liggéey Macky Sall ñu ci paré yalla xam lolu dama jëk ni yeen ñiko dem jappalé ji sax du ngeen ca lenn mais dafa ndang xam nga ay ñom Modou Diagne Fadda ak yaw ak mais xam ku ci nekk amna nak kenen amna ko ci ne xeyna am lo ci ndé wayé nak deug ndéji ki mom mbir ma moy président Macky Sall señ bi ci bes bo ngi mi mbeur mënu debaré jogé ci lang ci agay joy wala ak gatch mo gëna yomb jogé fak ndam man bi may président di and ak président Macky Sall romb ñep dabar mom la gëna xam mom la gëna jaxassol té mom la gis ni limu liggé ci réew mi ay li wén jappalé ko mo tay lolu wéyé lolu ci réew mi ñëriñu réew mi motax ma gëm né aussi mbeur yi xëccu gëm na né mo ci gëna wara taxaw pour qu'on ne l'ait pas. Mais gars, il y a des gens qui sont en train de se faire en plus. Et puis même, il y a des gens qui sont en train de se faire en plus. Mais c'est une bonne chose. Il y a des gens qui sont en train de se faire en plus. Continuez à le faire. C'est très important. Parce que vous avez des gens.
en commençant par yow loko indil par exemple non man mom xam nga man señ bi do sa bu bop mais man balay ni and bi ñandé paré dama def sama concertation le parti ci sen presse bang fa togon may len li may ndox lu leer nañ la buma and ak nit da am lu may indil man ak ñuma andal nañ len fama doon woté man muy sama dëkk parce que élection dëkk la quartier la bu wala centre war la may len élection présidentielle bañu gënnon président ma sama fa won ñaari pap deux fois la fa abon premier tour 11 voix deuxième tour bo ba ak élection ba gëna mag 15 voix la fa mënu ko wéssu té pexé bu ne mënu ko def mënu ko dam biñu andé may len suma dëkk lu neewon dafa am 80% té bu ñet juñu ñet fukki nako jox jox ko suma commune woté yi gëna mag la fam xam nako ño suma ñu fa nek ak ay ñoñam ya ngi dégg conseil ba ñoko sék may len muñ ci andé lu mu dawal té bu ñet dañ am juñu ñaar fukki muy 70% mais département ba ñu dëkk suñu région ñep xamnañ suñu département na fa taxawé ma leen nañ am 70% 70% loolu la wax ñep dégg ko ñi naan ki mom ki ban base da ma ko nek ma def sama liggéey and ak ay ñoñam ñu bokk ndey bokk bay nek woon ñu say muy MPD muy APR muy AFP muy PS ñep ñu nek ben say APR sa ñu fa gëna bari ak ñun ñun ñoo fa gëna bari biñu loolu paré biñu woté suma dëkk muy Keur Paté ñep dëkk sax ko mais buñu compté Macky Sall dafa am ñetti téméré carte ak ñaar fuk ak ben ka ca top Idrissa Seck la xam ñaar tam fuk ak juroom sonko 11 magge ki sero lo moy la fam de ngeen ñew sama département nak waye nak ay dekk yu ndaw mais ma ngi ñu defal dank no defal dama tambay dekk bu ndaw ba dabor ñoo ñew suñu commune la wax nak suñu commune bañ fa ñewé Macky Sall nga fa am juroom ben julli ak juroom ben témel ak juroom ñet fook juroom ñent mustafa am sa genn wala ga fofa mustafa am nañu fi bakku di fegu den na ci seen dekk seen commune ma sama commune ñaani ti mbolo ñu ngi bakko juroom ben julli ak ñet témel yo xamne ñepp ko bok ay kilifa yu bare bare man fama dekk de amul benen ministre fofu mo nekk de amul keneen benen député bu fa ne amul keneen ku dul man ak ay ñoy ma fa nekk non nañu joxe misalu daru muxte ak modou diagne fada ak tierno lo mais buñu waji sall mi ci cap xoma chelem ya ko tuddu comme comme sama wax mum day leer man nañ ko misalé non mu nit misalu parce que daru bu siñata fam juroom ben juroom ñet témel fam buñu bolé opposition yépp Idrissa Seck ak Sonko Madike ak Sall dañuy rawé président djurum ñaat témeri kat ak fan yor djurum ak fan yor ak ñent moy bu ñepp defoon ni commune daru musti président ma sama deuxième tour tay diko wadjal parce que élection présidentielle djël premier nekul gagné gagné moy nga am djurum fukki xob ak lu tek djurum témeri ñuy xëccu djurum fukki ak boko amul tek ci ben xob moy perte nga du élection locale législative numéro ditu taxu la gagné da ngay am moyen bu mat seuk man sama commune ba nga gëna ndaw bo gëna ndaw daru musti amna fa djurum ben djunné ak djurum ben témer ak djurum ñet fuk ak djurum ñet moy ëppalé na ci xop yam am sama commune commune daru musti ba pay tekkene xana lol tam moy tekkene Macky Sall gagné wul Dakar ma ngi ñu ma ngi defal nak ma tekkene man opposition bo len bolé fuma dëkk Macky Sall rawé né lu wess djurum mi djunni carte nga dem suma département lam leen fa rawé ëpp lu fukki djunni djurum mi djunni ci xop bo fa demé dem nga laj xalé bo neex xamatu wala nga laj wa APR wala nga laj wa ku la def wa APS gal ali wosol fi ligéem lu fendi ndax bu ñewulon dina mel ni won ndax bimu ñewi andul xam nga lolu parce que likoy ni moy ñu dego suñu tew ñun ay comité électoraux ay xëccu ay ngaay ma dama ñew rek japp ne mu ma ñu ligéel président Macky Sall mu def ma rak ma def ko mag ma dem ci ay ñoñam di len jaay di wala di len boddo di xex ñoo dama ñew rek ufa andano ñep ñu bok ndey bok bay pour gagner ndo ndax olof ñay dene fu ñu yéré ndé ken du fa joy goom ay élection locale ñewugul député ñewugul nga ci def ay plan ay pexé ba yaqal sa élection ba gëna am solo moy présidentiel ci xal la ñak xam xamal ci politique xam nga mais buñ la déggé tamit li ngay ndamoon ni mom nga jox Macky Sall ci fa nga yëngu dama né fa ngay yëngu chiffre li nga joxé yu am solo la waye tam ya ngi nan chantage xëccu yek yoya dafa jaaduul waye li ngay wax itam moy Macky Sall bu féké da am loy joxe ci kiliftef ci rewmi man Aliou Sow xol mo bu bax li non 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 waxewuma fofu jëmuma fofu xam nga lay waxal waxuma président Macky Sall de waxuma ak ñoon man ni mo doon wujjel ci politique te biñu ñëwé tan président Macky Sall ñu xass ñu xarab ñu xanti ñu nan amuluñ ko ben ndirñ amuñ ndirñ ay opposition yu jéxal lañ yo xamné amatuñ kenn ku leen deglu ñoo la indi sama tontu man parce que dama taxaw won fa gëndën tek ngën leen li la koy indi inshallah yalla yombal mako lu raw la ma waxon mu defal ma lolu dakoy gëreumé sama mbokk sama dekk ndo suñu militant muy militant grande coalition bi yépp mais légui gënaaw résultat yi nga indi Macky Sall amna lo ci xaar dafa ko nonek ci Mali Faro amna lo ci xaar lo ci sétu ay poste ak yenen yalla xamna ni président Macky Sall suba and ak mom mom xamna bu baax plus que ñepp lama don xaar ci mom ci yeg yeg ci respect ci ciofel ak formal Macky Sall ñama andal dafa waccu ak ñun ci lola la dess nak moy lajumako waxtan ñu ay digënté
mais lima gëm da moy xey nga jël mais lima gëm da moy rew mi fiñ toll ni ni Macky Sall liggéey mom la yeen mi gëna yitté wo kalifté fam mom la mo gëna bax ci rew mi la xess xam nga señ bi man ñen fukk rek ñent lay waram fani di ñew nek na fukk at ministre teranga politique pouvoir ndombo tank ci la maggé man ko gëna so borom bokkum ak ñi nga xamé ñu ngi na ngeej dégg monsieur le ministre mais lima xam moy ay rewen man tay di nak señ bi amna expérience am sama jaar jaar kuma jox liggéey duma ko jappé am neexal damay japp né dag ma o ci waru tol ma wacc ma def sama waref parce que nak duma chômeur politique sou du son métier bu wér dé limay fayé ko boko bolé li ministre di fayé ko djégué na ko lol bu nekké né boko bo djël la sama indemnité au conseil sama liggéey pro université mo upp djégué na lo mo upp en tout cas dal la moy mudja fayé ko buma nekké ministre ngoul Ablaye Watt té tolou na vraiment na ci dou seng bi sama liggéey aussi dessa na ñaar fukk rek ñaar pour dem retraite bu mo dem retraite man ki gëna yëm président Macky Sall defal nañu jël ay matuway yo xamné ci ñun suñu pension bañuy fay duna dun ko xamné ni man nga ci gërem baax baax way nak borom way nak man du fecc yalla na dé itam non yalla du fecc may na dé parce que